الله أكبر الله Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsadine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. الطيبين الطاهرين وأصحابه من الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. firi bi comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi ren bi ñu ko def firi classique c'est-à-dire commencé ci Baqara di ñëw waaye dañ koy jël ñu tuddee tafsir mawdu'i par thème. barki démb lañ ko commencé woon alxamis ñu jëloon wàllu ku rey nit te tey ak ku rey nit te teyoo ko. rey bi nga xam ne rey nga ko doomu aadama te tey ko ak rey bi nga xam ne rey nga doomu aadama te teyoo ko lan mooy àtte bi nga xam ne moom la ci yàlla tëral ak ki nga rey ndax jullit la sa morom jullit la wala yéefar la. su dee yéefar ndax yéefar bu lay xeex ak yow la wala ndax daal nekk yéefar boo xam ni am ngeen jàmm. yooyu yëpp traité woon nañ ko keroog alxamis. démb ñu ngi doon waxtaan ci wàllu bor noonu la yàlla tërale ni noonu la ñu war a seqee bor ñoo xam ni am nañ ak ñoo xam ne amuñ ba ñu leb si yan condition la islam wax ne nañ ci lebalantee ak su fekkee nga xam ni ba ñuy lebalante daa fekk ñu nekk ci voyage naka kon lañ koy doxale waxtaane nañ ko démb. tey nag dañuy waxtaane wàllu laabiir gu ñu yàlla di laabiire ni yéen jullit yi am na natt yoo xam ne dinaa leen ko teg li ma soxla ci yéen ngeen muñ. muy fi muy wax ci surat Baqara ci verset 155 156 157 ñetti verset yi dañuy jël tey. yàlla subhanahu wa taala di ci préparé jullit wan ko ne kooku mënoo ñàkk gis lu métti di nga tase ak ay yu la métti ci sa xol yu la métti ci sa yaram yoo xam ni daf lay gàllankoor mën na la tax a saalit mu ne yow jullit bul saalit man maa la ko teg te li tax ma teg la ko mooy dama lay nattu ba xam ndax di nga saalit wala doo saalit. mu ne bul saalit juróomi ngi nii dinaa la ko limal bu la ci dal lu métti métti muñal te sant ma te xam ne man muy fi muy wax wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuci wa naqsi min al amwal wal anfusi wa thamaraat wa bashiri sabirin allazina ida asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. loolu la ñuy firi tey. kon leçon bi nga xamee ni moom lañ fas yéene firi leçon la boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ci bayloo xel jullit ni ko dinaa la nattu naa la testé naa la nattu dinaa la nattu ci ay mbir yu bari. mbir yooyu nag bu nekk tuuti laa la ci nattu li ci des yëpp du ma la teg lépp waaye dinaa la nattu ci ay mbir yooyu nag tuuti rek laa la ci nattu après dama koy dindi soo ma dindi ko nga wér doxaat dem si yoon wala boog ma yóbbu la benn yoon nga dem noppalu ci waaye na nga xam ni ay mbir yu mu lay nattoo la. mu ne ko nag yow jullit lu la ci daal na nga xam ne sama nattu la su boobaa na nga muñ. su fekkee muñ nga dinaa la bégal di nga bég di nga kontaan. loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tënk ci ñetti aaya téeméer juróom fukk juróom téeméer juróom fukk juróom benn téeméer juróom fukk juróom ñaar foofu la ko yàlla tënk. yàlla subhanahu wa taala ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuci wa naqs min al amwal wal anfus wa thamaraat
wa bashiri sabirin allazina iza asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. ñetti aay yi yàlla def si wane njëriñu muñ ci musiba bu la dal. mu ni doomu aadama ay musiba ko nar a dal, dina am yu métti yu ko nar a dal ci xolam, am yu métti yu ko nar a dal ci xelam, am yu métti yu ko dal ci yaram, waaye su boobaa na xam ne man maa ko teg man boromam te dama koy natt. léegi nag loolu lim njëkk a woon balaa ñoo jàll mooy ndekki muñ dafa nekk élément bu am doole ci yoonu yàlla. maanaam muñ dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la soo nekkee mu jullit. muñ yàlla subhanahu wa taala nee na dafa am solo su dee jullit. daanaka mën nañu wax ni genn wàllu diine yëpp wala diine yëpp muñ moo ko ëmb. ndax looy def waxtu wu nekk ñu ngi lay julliloo te temps bi day changé, waxtu nekk ñu ngi lay julliloo te soxla yi day rankaloo, waxtu nekk ñu ngi lay julliloo te léeg-léeg wér-gu-yaram gi dul ko joxe, waxtu nekk ñu ngi lay julliloo te fekk yow nekkoo ci xol bu neex. waaye lu sa xol naqari naqari, lu sa yaram naqari naqari, lu sa temps xat su ñëwee téye sa bakkan muñ te julli donte sooy julli muy métti. kon yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu wan ni muñ mi ngi nekk loo xam ni lu am solo la. yàlla nag nee na kenn du am sama ndimbal, du ma la mën a jàppale mukk lu dul dama laa teg natt nga muñ. du ma dimbale ku muñut. yàlla subhanahu wa taala nee na du ma dimbale muñ. fokk mën nattu la mu métti ma lay doog a jàppale. kenn mënul am tëb rek mu neex, fokk mu naqari may doog indi lu neex. kon yàlla subhanahu wa taala mi ngi préparé jullit ndax bëgg ko ak yërëm ko. mu ne ko soo bëggee mucc ci fii ci àddina, àllaaxira nga taxe dugg àjjana. kon maa ngi lay leeral yoo xam ne dama ne nga muñ ci. soo ci muñee di nga mucc fii ci àddina, di nga dugg àjjana. mu ne nag yooyu yu tuuti la, daal di koy lim ni mën nañ ko lim sax ak ay baaraam. mu ne yii dinaa ci nattu te tuuti laa ci jël: tiit, ragal, ak lan xiif, ak lan banque ñàkk alal, ñàkk xaalis, ak lan ñàkk koo fonk, ak lan tool bu yàqu. yàlla nee na ay valeur la yoo xam ne bu si nekk lu la si dalal di nga toog ba yàgg ma tiital la nga ragal may xool ndax ci mën ngay dellusiwaat wala ci pexe ngay dellusi wala ci seytaane ngay dellu ci wala fay dellu ci. mu ne léeg-léeg damay wëlbatiku nga xiif toog ba yàgg rek dëkk maa day taal dëkk ba lakk ma xool sa la nga amoon sàq ma lakk jur ya dee maa day taal ma toog dee dëkk wala ma toog ba yàgg rek ci ndox mi rek ne ko duggal ci biir dëkk ma dugg rek yàq lu bari. wala ma toog ba yàgg rek jël ay noonu rek xëpp ko ci sa kaw rek ñu commencé leen bombardé talatu leen dara, amatu leen fu ngeen toggee, amatu leen fu ngeen kii. yàlla subhanahu wa taala ne xiif ngeen xiif bu ko lekk du ngeen ko tal. nee na su boobaa jàppal ni yàlla la, yàllaa ñëw. alal ji wàññeeku dem ba yàgg rek nga retraité ñu dagg sa genn wàll alal yépp mu ne ma seen ndax sa salaire ba nga doon xeeb ndax suñ ko wàññee nag ba jox la ceer bi léegi ndax da ngay jàpp ni loolu la doon dundal wala man la doon dundal. bakkan toog ba yàgg rek ki nga xam ne moo nekkoon borom kër gi moom rek ci tekk woon doon liggéey am ay njaboot gu ndaw mu toog rek borom kër gi mar day taal di seetaan xale yi nag di déglu yaayam
ba xam ndax day jàpp ne jëkkër ji rek moo mën a dundal xale yi wala moom mi ngi fi wala ay meññeent nga am tool bu naat di toog ba yàgg rek tool ba saay ngelaw ñëw rek ëf ko rek bu commencé la jaune daal di commencé woo yooyu pour ñu détaillé ci tuuti kon dañuy wax ni yàlla subhanahu wa taala daf bëgg a yee jullit bi dafa mel ni dañoo nekk ci nelaw ni ko yii may wax nii benn bu la ci dal mu ñëw daal di ne ko yii la wala nabluwannakum bi shay'in dinaa la natt ci mbir nag bi mu wax ni dafa am loo xam ni indiwuñ ko lim na ba ci ginnaaw mooy wallaahi dinaa la natt ci mbir yàlla dafa giñ ci boppam wallaahi dinaa la natt ci ay mbir mu jël giñ koo xam ne dañ ko nëbb ba noppi ni wala nabluwannakum laam boobu pour dëgëral wax ji la noonu giñ sedd pour dëgëral wax ji wala nabluwannakum bi shay ci comp rek la lu métti métti jàppandi tuuti la parce que tuuti la gis nga léeg-léeg nit leen dal ku mu yaakaar ne àddina tukki fekk na montre bu ñu takk yëgoon ni am na naqar mu ngi continuer ay doxam dëkkandoo yi kuñ ci waxul ne kii am na naqar du ko xam lu tuuti la ci comp yàlla subhanahu wa taala ni daal di génn ni dinaa leen natt ñu ngoog kon su fekkee yàlla dafa génn ni wallaahi dinaa leen natt luñ cay déggee lañ cay njëkk a déggee mooy kon dina ko def ndax giñ fi mu ko defee rek xam ni pour dëgëral la ngay wax yàlla daf ni wallaahi dinaa leen natt kon nañ xam ni yàlla dina ko def kon ñëw jullit préparé foo nekk soo amee alal jàppal ne mën nga ko ñàkk soo amee wér gu yaram jàppal ne mën nga ko ñàkk soo amee tool bu naat jàppal ne mën nga koy ñàkk soo amee liggéey jàppal ne mën nga koy ñàkk soo amee doom joo xam ne yaa ko doon yaakaar jàppal ne mën naa dee muma ba ne soo amee papa joo xam ne moo la yor jàppal ne mën naa dee bés bu ne lépp loo xam ni yàlla subhanahu wa taala jox na la ko rek xamal ni mën na ko jëlaat loolu la yàlla bëgg a wane bëgg nit dëgër jullit dëgër moo tax may waxe moom noonu minal xawf lu tamit ni ki tiit mooy nga toog ba yàgg rek réew mi mar day taali guerre am diggante mar day taali te yàlla bu mu am diggante Mauritanie ak Sénégal rek songo bi bal yi yenn africains yi ñëw ànd ak Sénégal yenn naar yi dem ànd ak Mauritanie sumbux la ba ñëw ñële indi seeni xeexukaay ñi indi seen xeexukaay bal yee dal bomb yaa ngay wàcc fetal yaa ngay tiir da ngay nëbbatu léegi taloo génn di uti di duggi marché taloo maanaam di waxtaan talatoo nëbbat kenn ku nekk ngi nëbbatu fi mu nëbbatu ñee ngi si taatu garab yi ñee te war nañ fi ma am une semaine yoo xam ne ñi muñ génn parce que bal yaa ngi dal te xamuñ fi ñuy génn loolu tiit boobu nga xam ne say noonu ñoo la ko teg yàlla subhanahu wa taala ne su ñëwee bu jàpp ne noonu yàlla de maa leen nattu ba xam ndax danga may fàtte wala doo ma fàtte tiit googu nga tiit noonu yàlla ne sama natt yi la ko toog ba yàgg rek mar day taali benn jëye am ñu toog ba yàgg rek kii doon booyal rek far ma jàpp ci néegu ñax boobu jàpp ci benn néegu ñax bi jàpp ci néegu ñax bi safara si ëpp doole pompier amu fa dëkk ba raaf lañ amoon cay néegu ñax yëpp nekk gent lañ amoon cay jur dee lañ denc fañ denceen xaalis ba mu lakkaale ñu taxaw tàcc yoratuñ 15
war a tàll loxo pour ñaan kañ la ndimbal di ñëw yàlla xam nga tiit nag ci fan lay jëleeti nan lay defati ba amati benn néeg fan lay jëleeti lu ma sol fan lay jëleeti lu may lekk su ma jur gi fan laa koy jëleeti yàlla subhanahu wa taala ne dinaa ko def déglu di nga tiit noonu jàpp ne torox nga dee ci des maa ngi xool ndax da nga xaru ji wala déet toog ba yàgg ne commerçant boo xam ne ay millionnaire la chargé nga benn grossiste boo xam ne ay millions ci nekk yaa ngi uf say njaboot jël nga sa jarbaat ñëw jël sa doom dugal ci jël sa dëkkandoo dugal ci jël say emploi dugal ci macha allah bis bu nekk ngeen lu sakkan dem ba saa si bitig bi ba mu jeex rek bitig ba lakk marché ba lakk ñu ne marché ba lakk na yóbbaale na sa bitig ay millions nekkoon ci te ba soo yóbbu banque yaa ngi ko bàyyiwoon ci biir bitig mu lakkaale yaa subhanahu wa taala dafay xool fooy dellu ndax di nga xam ni yàlla wax na ko yàlla newoon na la da nga war a xalaat ni yàlla newoon na dinañu nattu ci ragal lii ma tiit nii wal juu yàlla subhanahu wa taala nee na dinañu nattu ci dina métti ndax moom lañ doon dunde yàlla subhanahu wa taala xeeñ leen dund boobu leen seetaan kon xiif loolu da nga xam ne moom la ñu waroon béy pour dunde ko kii waroon na am téeméeri mbaam ñàkk na lépp kii waroon na am nangami sàq dugub ñàkk na lépp mbay ma yàqu yàlla subhanahu wa taala nee na su leen dalee yow jullit su la dalee delloo sa bopp ci man ni ci sama soldat yi ma yónni pour nattu la ci la bopp bul ko delloo ma sàmb bul ko delloo ma dem yàlla subhanahu wa taala ni wa naqs min al amwal ak wàññi alal mooy xaalisu këyit xaalisu weccit ay bëy ay xar ay nag ay giléem ay fas ay mbaam yooyu yëpp alal la yonent bi daf ni addunya mataa wa xayru mataa'iha zawjatun saaliha nee na àdduna bi yëpp ay matériel rek la moom bu nekk mën nga am matériel yi moom bu nekk mën nga koy ñàkk waaye matériel bi ci gën mooy yàlla loolu tuddal la soxna su baax soxna su dégg ndigal soxna soo xam ne jàppale jàppale nee na dara léegi nag alal mooy kii kat boromi nag la gétt gi egg na ci téeméeri nag fu mu jaaxlee jël benn kuy dem jaay ñu taxawaat bëgg def leneen dem jël ñaari kuy dem jaay te du ko yëg parce que moom gétt gi te gétt gi nag yi bëri na wala kii boromu xar la li ñu yor ci xar amul muy jaaxle ndax bis mu nekk rek mun na jaay jëndaal wala ay boromu giléem wala ay boromu fas la yooyu mooy alal bi nga dajale su fekkee nga xam ne yi ma njëkk a lim la muy juri kër yi ñu toog benn bis rek sàmm bi dem sàmmi daal di dem ba sori mu xiin daal di taw ci àll bi mu tawtewaat bi mu wëññeeku ba muy taw nag mu seew taw bu bëri lool ba wala nga bi mu dàq jur yi di wëññeeku far fekk fa mbënd ndox maa ngay daw xil yoo xam ne kenn xamul mu toog rek gis nag ya engagé ko yaakaar ni suñu xuusee jàll ndekk suñu xuusee ndox mi mënu leen jàll rek ndox mi yóbbu leen mu ngay yuuxu rek naan sama nag ya sama xar ya sama bëy ya sama giléem ya sama mbaam ya sama fas ya muy dem daa toog ba yàgg gis ñuy tëmb ak benn di tëmb mënatu leen téye ñoom amatuñ concentration lam amuñ ci jur yëpp mu ñàkk yëpp benn mbënd mu ndaw bu mu xeeboon lu doon traversé mu yóbbu jur yëpp
mu jaaree fa ñàkk yàlla subhanahu wa taala nee na yow jullit lu mel noonu naa la teg lu mel noonu de bis bu la dalee delloo ko ci man bu ko delloo ci mataar bu ko delloo ci dem ñu nga muy alal wa naqs wal anfus nee na bakkan naa leen ci nattu damay toog ba fekk ku cher ci yow koo xam ne gëmewoo ko rek ma sepp kiw yàlla dafa def sutura am nga soxna am as liggéey am ab doom te loo lekk te loo naan parce que gis nga ni sa tut si léegi tey nga dem retraite te sa doom ji normalement su yàlla defee sutura mën na am moo lay remplacer noppal la loo am jëndal ko saak loo am jëndal ko dig loo am paasa lekk nga defee dar lekkoon naano ba retraite bi ñëw nga retraité fa nga retraité fekk na am na diplôme ba def concours daal di jàll concours boo xam ni mën na yor boppam mën la yor mën na yor ndeyam mën na yor ay frère am yu ndaw nga ne alhamdulilah rabbil alamin mar day taali mu jël premier salaire am ñëw séddale ko yàgg say mbokk jël deuxième salaire am jënd ci oto doon dem ci dëkk ba accidenté dee sa gént yëpp yàqu nga ni fu ma jëm ki nga xam ne moom laa yaakaar ak fi ma toll li ma dëcc ndax yàlla wane na ko am na ñoo xam ni bañ juddoogul la leen yàlla rey ci seen biiru yaay am ñoo xam ne ba ñuy juddoo la leen yàlla rey ca moment boobu reyaale seen yaay wala léegi ñu bàyyi yaay am ñoo xam ne ba ñuy nàmp la leen yàlla rey am ñoo xam ne ba ñuy fer la leen yàlla rey am ñoo xam ne ba ñuy commencé dox la leen yàlla rey am ñoo xam ne ba ñuy dem ba commencé di wax te la leen yàlla rey moment bu nekk yaa subhanahu wa taala def ci yóbbu bakkan noonu lay def su ko defee nag am na ñoo xam ne ba ñuy def certificat la leen yàlla rek am ñoo xam ne ba ñuy def BFEM la leen yàlla rek am ñoo xam ne ba ñuy def bac la leen yàlla rek am ñoo xam ne fa ñuy defee licence la leen yàlla rek am ñoo xam ne fa nga xam ne fa ñuy defee master la leen yàlla am ñoo xam ne fañ gañee fonction publique ba nga xam ne dañoo war a jàngale fa leen yàlla rek moom bu nekk yàlla ci rek soo préparé wul loolu nag di nga am problème parce que dana léeg-léeg nit ñi tekki na ndax li ma leen ñaan yàlla yëpp mooy am ko ma noppal diw de moom noppal na waaye yàlla ne moom moo la noppal loolu man maa la noppal daal di koy jël làqu déglu yàlla nee na bul xalaat keneen de man la moo tax nee na dinaa natt ne ci yóbbu bakkan bu mu fonk mu yóbbu soo ñàkkee fayda nag ba préparé wu sa bopp am na ñoo xam ni sëriñ bu dee jar na leen dee baay ji dee jar na leen dee yaay ji dee jar na leen dee patron bu dee jar na leen dee fekk nag dee ñu jotut yàlla subhanahu wa taala nee dinaa leen maanaam dinaa leen nattu ci meññent yow ba yow tollu gerte ak dugub ni ñu ko waxee léegi waaye yaa ngi am ay plan am nga tool boo xam ne la ca nekk ca limon la ca nekk ca guyaab la ca nekk ca mango la ca nekk ca ndarkasa macha allah bis bu moment bu nekk am na luy ñor moment bu nekk ñu ngi koy jël si xam ni yii toolu noor la yii toolu nawet la ñu toog ba yàgg rek daay jógee fa daay ab daay ñoo rek lakk garab ñu commencé xonq commencé lax commencé yàlla ne noonu loolu dinaa si nattu nit tool bi nga yaakaaroon jëndoon ko ay millions def ci ay millions ba noppi di ko suuxat muy naat ngay daw sa oto ñëw di xool ñëw rek gis affaire bi commencé
wala ma boole ci ay gunóor yu ndaw gunóor yoo xam ne mënoo ko sax teg bët la garab gi rëy rëy ñu ñëw dugg ku song di ko def lu métti bare dañoo dem yàgg ñu feebaru mangu ñëw dem yàgg ñu feebaru ganaar ñëw feebaru nag ñëw feebaru xar ñëw feebaru nangam ñëw fekk na feebar yooyu yàlla ko sànni seeni borom di xool kon yàlla subhaanahu wa taala nee na lu dinaa ko nattoo yàlla subhaanahu wa taala daal di nag digal yonent bi ni ko digalal ma seetaan ma ñi nga xam ni natt yi teg naa ko seen kaw ñu muñ mu ne digalal ma leen ginnaaw natt bi ñi leen man tagg naa leen bigal ma leen ni leen man yërëm naa leen bigal ma leen ni leen jéggal naa seen bàkkaar bigal ma leen ni leen jox naa leen sama yërmande bigal ma leen ni leen teg naa ci yoon a jub bigal ma leen ni leen di leen dugg àjjana lii la wax yonent bi ndax lii yomb mu ne ko caabi ji muy ubbi sama yii ma wax loolu la yàlla subhaanahu wa taala di wax mu ne wala nabluwannakum giñ naa ni dinaa leen nattu bi shay'in ci lenn min xawfin min a xawf ci ragal li nga ragal la mën a ragal loolu te nekk ci ginnaawam moo ko ëpp doole yow yaa ngi ragal rek ni comme que dàq nañ ni ci place bi rek torox nga da nga dem xam te bu xaru safar nga jëm nga dem ñu dugal biir safar gaaw di courage ndax da ngeen ne amee torox naan jar dund bi moom safatuma ama dem benn yoon nga dem ñu wax dugal la wala kay la kay soo xamee doo gaaw sànni sa bakkan ndax la nga ragal loolu tuuti na ndekete par rapport ak li nga xam ne moom daal ni wala loolu ko ci indi na xaw wal jiw naa leen ci xiif yàlla subhaanahu wa taala ne dinaa def xiifal xiif rek tax laa dugg ci lu xaram nga ne liggéey amul fii daal drogue bi moo gën a gaaw nga dugg dóor sa loxo ci mafia parce que da nga gis ni mafia bi mën a gaaw a jox xaalis nga dugg ci mafia bi fekk na yàlla da doon natt ba xam mën nga am ba nga fa duggee nag yàlla boole la fi mu nekk bëri na ñuy faatu ci biti Italie ñu déclaré ne dañoo accident dañoo accident parce que accident mooy lu dal sa kaw rek nga xam ne dal seen kaw bal fetal dañuy dem liggéey xeeb la ñuy am ci njaay ba wala ñu am ci witt raisin ba wala nga xamul dem dugg ci mafia bi bokk ci ñi nga xam ne dañuy daw ci wàllu drogue yi ñu kar leen dóor leen ba ñu dee yow mucc nga dangay toog bu yàgg rek ñaari ak ñetti at nga tabax ay étage indi fi xaalis bu dul jeex ñëw di bonde ku nekk ñee la waaye lan lañ lay ñee ñu ne ñee suñ ko xamul wala dañ ko leen di si jéppi wala nga dem ba yàgg nga rey la ci dafa toog parce que nga jàpp ne mafia bi rek ci nga mën a dugg drogue bi rek moo la mën a génn kees gii ñu ma dénk rek fa mu xëpp maam tedd nga ndax ci la nekk ci de am na ñoo xam ne dañ ni wala na ma monsieur mi na xaw wal jiw ragal xiif dugal na leen ci lu am na ba ci jigéen sax am na ñoo xam ne yàkkamti tax dañuy dem jaay seen bopp ngir mën a am ngir nee nañu lu ñuy dunde di ci dundal seen yaay di ci dundal seen baay di jëlal ku naa def wërsëg du doole wërsëg dogal ñu bëri ñu yaakaar ni wërsëg doole la déedéet wërsëg du doole wërsëg dogal la yàlla moo ni am na ñoo xam ne damay jël sama wërsëg sotti leen ko toog di leen xool nattu la
ndax am nañu ma ko ci sant ndax dina ko ci moo tax dama ko koy sotti di ko déglu yàlla dafay jox nit wërsëg bu bëri ba noppi di ko déglu lan lay wax am ñoo xam ne dafay rocc ci wërsëg bi ñu am yëpp denc di ko xool voilà ñii def leen di déglu muy imtixaan ñii mu leen di xool di ibtilaa ndax li nga ñàkk dina tax nga xas yàlla dugg ci leen ndax am bi dina tax nga fuuy ba weddi yàlla am nattu yàlla la ñàkk nattu yàlla te wërsëg bi nga xam ne moo lay dundal fii yaa ngi dund di ko am xamoo li ci wute nit ñi dañ ko xamul gën a neexante bi kay moom wax loolu dundal moom ñëpp am nañ ko dana gën a neexante waaye loolu dundal yomb na te lu dund moo ci am solo moo tax man ne nañ wala nag bi shay'in min al-xawfi wal juu' wa naqs min al amwaal yàlla subhaanahu wa taala nee na naa toog bu yàgg rek ma rocc sa alal rocc sa alal mooy toog bu yàgg rek ñu dàq jamono jee dégg nañ koo xam ne daa jël benn pistolet rek dem ci kër Sonko xawma Jomaay di menace yaay ja parce que nee na intérêt bi nga xam ne moom ne kii dañ ko bëgg a xëy voilà lu musiba parce que moom nee na xaalisam warul wàññeeku parce que da doon génne lu bëri Sonko bu ko koy xëy parce que Sonko alal léeg-léeg daf lay gaañ farba moom mooy coow yi ci àddina bi ñëpp xam farba moom ku lekk ci xaalisam xam na ko ku lekk ci xaalisam xam na ko mbokkam xam na ko mbokkam ñàkk na ko ndax lan dañ ni alal moom la buub lu ëpp ñu jàpp ko di ko nangu ci moom coow la judd ñu dugal ko ci biir kaso pour enquête alal la ko teg léegi la ko amoon ci alal yëpp mën na ko joxe ngir rek génn livre rek koy lu ëpp nit ñi bëriwul suñ demee tuuti mu ñaq ñu saaxee ko fa mu fanaan gisatul soxna gisatul doom gisatul kii daan fanaan ci fiñ climatisé ñu dem ba yàgg noonu su yàggee rek dinañ ni waaw léegi kon jël leen sama alal génn mu couvé mu wane ni ndekete alal jàmm ko ëpp doole ndekete alal maandoo ko ëpp doole ndekete alal muñ ma ko ëpp doole ndax balaa nga xam ne alal amul solo ñu jël rek ñu wax ci biir kaso bi rek fàtte la fa loo amoon say doom di ko noos di nga xam ne alal du dara balaa nga xam ne alal bëriwul njëriñ ñun la kañ jox la 3 milliards te dootoo julleeti te fekk yow yaa ngi lekk soom bi guddeeg bëccëg da ngay bañ alal jarul la ko ndekete kon jaamu yàlla bi moo ëpp ay milliards nga toog waaye ñu la kaay ñu ko dañoo bëggoon foqati sa benn bët bi nga defee benn di ko xool te ñu jox la 3 milliards da ngay bañ ñu fekk koo xam ne yàlla moo foqati woon bëtam di ko déglu mu yor ay milliards mu ne ko man de mën naa la defar beneen bët booy xool mais damay jox ay milliards mu ne ko doo ma la jox la ko parce que bët bu la bëgg mu dellu si doomu aadama lam yaakaar ne mooy alal dëgg-dëgg mooy lam yaakaar du alal lam jortu ni du alal loolay alal lam jortu ni mooy alal du alal dëgg wér-gu-yaram alal dëgg dal la ak jàmm alal dëgg gëm yàlla la waaye suñ la xañee gëm yàlla xañ la jàmm alal amatu fa place voilà moo tax man ni wa naqs min al amwaal alayhi salaam dinaa wàññi alal ji ci anam goo xam doo ko foogee di la xaar man de xaw ma keneen man su dee bàyyi moo dina ko nangu bàyyi moo jur waaye man si duma ko nangu ñu ni ñu jox ma 3 milliards te laa fi sama cerveau bi ma doon xalaat fi ma mokkale woon Faatiha dootuma ko mokkale ci may weñ te jamono mën na ci nekk mën na ci egg jamono mën na egg ci tubaab yi am
parce que am na foo xam ne ñu ngi jaay cër soo nangu dañuy dagg sa benn baaraam fay lu bëri fi mu nekk mën nañ dem ba lavage bu cerveau fi mu nekk am na ñu mën a jël si yu jaxase ko léegi nag dañ dem ba nga xam nag léegi trouvé nañ ci yu si bu nekk fa muy daw am na loo xam ne muy rulam ñu dem ba nga nangoo jaay yenn sidit ci xaalis bu dul jeex julli du ko nangu loolu la moo tax loo am jàmm ko wal anfus bakkan su ma ko soxlaa mu judd nekkal ma ci sama service defal ma lu ma lekk niital ma fi ma toog defal ma sama lekk ba ma pare mu deyaat ma ne lii mooy couleur ma ne kon kay couleur soriwul kon war nañ mën a taxaw ñu xoolaat noo xam ne war nañ ko mën a xool ci beneen gis-gis ndekete du nit moo rek moo yor nit mais am na leneen lu yor nit am na rek ci yenn rab yi rek rab yoo xam ne seen couleur egg nañ ci doo ko lekk mukk keneen na koy lekk ndax seq naa koy couleur yoo xam ni dootoo ko mën a lekk le temps est passé dama ubbi internet gis ci benn waa yoo xam ne ay nagam la yor yëkk bi borom gétt bi nga xam ne mooy gétt bi ndeysaan ndekk ci waa ci rek la bugg te moom rek lay surveiller nag su ñu xas nit dañ naan ko yow nag nga rek ndekete nag am na ñoo xam ne mooy du ñaanu yàlla mel ni moom dafa ñëw ne ko mel ni ku may dóor waaye ñëw ci ginnaaw naan ni rek nag ko départ ko rek ut si ko waaw pour mbëkk si ko lu tax muy dóor bi mu ñëw waa ji daw lu bi mu ñëwee ba romb rek borom nag bi téye ko mu delluwaat ci gétt xool mu nag koo xam ne yow wóor na ni li nga xar ci moom mooy événement am na nga rendi saaf lekk waaye noonu la nag bi déparé fu ñu ut da ngay gis ni loolu dem na ba ci xaj joxe bakkanam pour nga dund moo ko gënal moom mu dund ndax kóolal parce que nee na yaa ko moom te dafay am compréhension ci yow xaj buy doog a jur kenn du ko jege soo ko jege mu màtt waaye gis nga yow nga xam ne mën na xam na ni yow jàmm nga seq ak moom mun ngaa jël doom ji dugal ci peñe dem si yoon mu lay xool rab yi dañ leen ragal di daw ñoom itam ñu ragal leen di daw waaye soriwuñ de loolu alquran la ko wax nee na wa ma min dabbatin fil ard wala tairin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum ma faratna fi kitabi min shay alquran nee na doo gis luy dox ci kaw suuf di dund wala luy naaw ci kaw ak i laafam lu dul ñoo ko yéen a yem ay nation lañ comme yéen ay peuple lañ comme yéen ñi ngeen di dunde ñoom noonu la ñuy dunde nee na bàyyi woon dara de nee na bu leen yaakaar ni mukk rab la rek ngeen rey mu ne déedéet bu rey bi ko jotilul dara parce que ñoom ci seen dund bopp lañ bokk dafa ma amoon benn vidéo benn xam ni ci mbirum xorondom lay mbirum xorondom mais xorondom yi ndekete dañoo seddoo métti am na xorondom yoo xam ne ñooy law bi ñooy egg ci kaw kuppati xob bi ba mu ron ñoo wàcc teg ko fa daal di égal ñoom seen rôle mooy kuppati rek ñuy égal kuppati ba mu rafet ñu wàcce égal pourquoi mu kuppati ba mu rafet mu wàcce ko pourquoi wàcce bi pour oyofal ay moom pourquoi coupé bi parce que xam na fan la jëm la tax mooy tubaab coupé muy kuppati parce que dañuy defar seen néeg beneen xorondom bi mooy ñëw mooy transporteur bi mooy ñëw jël xob bi yóbbu ba ci buntu pax mi del si waat loolu mooy ko li ciy kéemaan li nga xam ni moo enu xob bi
su jëlee xob bi bay dem dafa am benn xorondom boo xam ne day yéegal ci kawam su doon man moo ko ñaata xel mi leen ñu ko wax mooy mi ngi koy rey mi ngi koy yokk poids parce que moom xob bi sax xaw ko atam mu yéegal ci kawam waaye ñoom solidarité ci ñoom dafay egg ci kawam parce que ñoom dañuy mbëkkante ak di jaxasoo pour képp koo xam ne bëgg na ko gàllankoor ci yoon wi moom day wàcc ñu sotoo ko su ko defee ki yor xob bi ak ki egg ci kawam su fekkee problème nar naa am ki egg ci kawam mooy wàcc ñoom ñaar ñu sotoo li nga xam ne moo leen di baax ñoom tam seen rôle mooy jële ko ci fi nga xam ne fi la ko kii tegoon bi ci buntu pax bi ñu teg ko fi demaat jëliwaat ñoom jëli rek mooy seen am na yoo xam ne ñoo jóge ci biir pax bi ñëw jël ko dugalaat ci biir pax bi am yoo xam ne ñoo nekk ci biir nag di ko tax ata yàlla subhanahu wa taala ni ñoo ko yéen benn ngeen rab yi ngeen di gis nii ñoo ko yéen benn ngeen xer rek ngeen leen ngoog su ko defee yàlla subhanahu wa taala dinañ natt nit ci xiif tax na rab yooyu nga xam ni yaag ñoom a am te dañoo am droit dund rab dafa am droit dund yonent bi nee na lépp loo gis mu ngi tooy rek mën nga si am tiyaaba dañu am droit dund su ko amuñ droit dund pourquoi yàlla bind leen nga yaakaar ni yàlla coono bi am yëpp ci bind benn affaire dafa bind rek pour nga rey ko bind rek pour nga rey ko bind rek pour nga rey ko soo tooñee nag mun ngaa fay moo la tooñ yoo la mu ñu màtt rek rey ko parce que moo la tooñ teg sa lekk buy ñëw lekk ko dóoram waaye na ko dëgg yàlla su fekkee jotoo ak moom dara bàyyi mu dem parce que dafa am droit dund parce que li tax yàlla bind ko moo ko xam parce que li muy tuuti yàlla subhanahu wa taala dafa na ko bët dafa ko bakkan dafa ko gémmiñ dafa koy nopp dafa koy tànk dafa ko biir dafa ko dënn buti jooy la muy lekk am na loo xam ne moo ko liggéey ci biir mu ciy dem ginnaaw kër di saw ci loo xam ne yow soo ko laalee moo faj waaw lu tax kon yàlla bind ko jar naa la question foofu da ngay gis mag ñu njëkk ñu ndeysaan am na ñoo xam ne seen laa biir egg na ci dañ daan seet fu picc yi dajale ñu sotti leen fa dugub fu picc yi dajale ñu sotti leen fa ndox picc yi dañuy xam ne fii seen place la fu ñu mari ñëw fu ñu xiifee ñëw soo demee Makka ak Italie ci ñaar yooyu laa ko gis tàggat nañ seen ci tax yi ba woon leen ni leen ñoom duñ leen lor dañ leen di dundal rek moo tax soo demee dina sànni dugub ji dañu ñëw tag say mbagg tag say bopp nga def ni ñu ñëw tag sa loxo parce que xam nañ doo leen lor ndax am na foo xam ne di ko fa def parce que xam nañ ci ñooñu fat leen dem lekk su ko defee fonk doomu aadama moo tax yàlla ni ko nag yéene bind naa ko mais bul xool sax sama bind ko may naa la droit lekkal xar lekkal buy lekkal giléem lekkal nag lekkal te doo ci am bakkaar sa baay dee nga jël bàyyi jàmm rey di ko bëggal seen mbokk sa yaay dee nga rey yaay jàmbur di ko bëggal seen mbokk ka nga rey yaay jàmbur la ka nga rey bàyyi jàmbur la ka nga rey tàntey jàmbur la ka nga rey nijaay jàmbur la waaye yaa ngi koy di yëgoon ni yaa ngi rey bàyyi jàmbur te day nangu li gën a yéeme mooy nangu gi ndax nangu gi démb la woon yàlla subhanahu wa taala moo bind suuf tàllal ko ñu toog ba yàgg rek ñax commencé ñëw di sax ci kawam suuf ne ah pourquoi ñax di sax suma kaw mu ne ko ah waaw parce que dafa am lu ëppale ndax dëgg la fi nga toog moom itam fi mu toog la toog waaye moom day màgg yow màggoo loolu mu la ëppale nag nangul ko mu jëriñu ci yow moo tax su tawee ñax sax soo roosee ñax génn ñu toog ba yàgg
juri kër yi xar yeeg ma nag yeeg kii jógee fële rek commencé lekk ñax yàlla ne ñax ne waaw lu tax ñu may lekk mu ne ko dëgg la yenn am ci ñoom dañuy màgg ngay màgg waaye ñoom dañuy déplacé te déplacé woo comme que ñoom mën nañ déplacé fekk si te mënul déplacé kon am na lu leen ëppale nangul leen ko kooku noonu doomu aadama jógee fële rek ak si jël rab yi rek commencé fàdd ñii mu jël tàggat di yor ñii mu jël tàggat di lekk aleykum salaam ngoot di lekk yi di war yi di liggéeyloo yi di wax léegi lu tax ñii di ñuy exploité nit ñoom dañuy déplacé ñuy déplacé ñuy lekk ñuy lekk ñuy naan ñuy naan yàlla ni leen nangul leen dafa am lu leen ëppale mooy xel moomu moo tax ma tàggat leen pour moom mu des doomu aadama taxaw yàlla jox ko benn message ni ko maa ci des de ñi si suuf ñëpp nangu ne noo def ak man mu ko foofu nag la nit ñi uti am ñoo xam ne jëpplu nañ am ñoo xam ne dañ ni yàlla nañ def ak yëpp bindoo dara nature bi moo juddu noonu par hasard yow amoo man su may tànn yàlla ñu bëri laa ci tànn laataak usaak yi nga xamul mais pas yow xaw ma la weddi yàlla gëm xërëm yàlla noppi yàlla subhaanahu wa taala ni innal insaana li rabbihi lakanuud innal insaan nit lakanuud foofu day weddi li rabbihi borom day jaayante borom doole moo tax moo ci gën a métti la moo tax ndax yàlla dafa noppi rek seen ba yema xiyam yàlla jël ñëpp ñu leen nag yéen ñëpp def ngeen seen warga li taxoon ñu yóbbu ne àddina def ngeen ni xale bay nekk leen suuf mu jeex yéen ma pare ngeen ci mbugal ñu nekk suuf yéefar yi ni kon ku na dugg safara day nekk suuf nu ko mu ne ak a neexu ñu nekk suuf yéefar yi yàlla te ne kuntu turaaba yàlla ne dee du nga nekk suuf si yéen da ngeen amoon xel ñu am leen tegoon dañ leen ci réglé dañ leen réglé nag benn muy safara ñu àjjana voilà loolu su ko defee gis nga doomu aadama il faut mu xam ne yàlla xéwal na ko ci boobu anam lim mën a lekk ba tax du saali bëri na li ko tee xiif bëri na li yàlla dagal na pour doomu aadama mu lekk dafa bëri li nekk ci géej gi ëpp na ni li nekk ci jéeri ji ëpp na ni li taw bi di génne ëpp na ni kon kay war ñu woon mën a xiif war ñu woon mën a xiif parce que suuf si ni mu yaatu te benn boo def yàlla def ci téeméer kon kenn woon xiif waaye foog ñu xiif parce que daf bokk ci yàlla yebal foog ñu xiif am na ñoo xam ne seen xiif dañuy dem ba yàgg yàlla téye seen boor seen bëñ am ñoo xam ne dañuy dem ba yàgg yàlla teg leen feebar boo xam ne dootuñu mën lekk soow rek la ñu naan yooyu yëpp ay xeet su fekkee nag nga ne nag man de maa ngi sonn sama njaboot gi naa dem soo demee fekk fa yàlla ndax yàlla dafa teg loo xam ne dafa koy nattoo mu ngoog moo tax mu ne wa taggal ma yow yonent bi wa taggal ma bashir te nga bëggal assaabiriin ñi moom ñi nga xam ne teg naa leen suma nattu bu métti bi ñu muñ ko taggal ma leen te bëggalal ma leen wa taggal ma bashir te nga bëggal assaabiriin ñi moom mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko man lan laa leen di wax mu ne ñoom nan laa leen xàmme ñaan ñooñu ñi nga xam ne muñ ne mu ne allazina mooy ñi nga xam ne
isa asaabatul musiba bu nattu tegoo ci seen kaw xaalu dañ naan inna ñun kat lillaahi yàlla yi moom wuy naa ñun kat raaji'uuna ñu ngi delluwaat lu yàgg-yàgg ilayhi ci moom mun noonu nga leen xàmmee da nga xamee ni lu ñuy mut danga leen di déglu soo xoolee nga gis koo xam ne am nu teel ci moom mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naa la jàppal nootee ko si la bokk ni ci ñuy tagg allazina ñi nga xam ne iza asabatu musiba su musiba wàcc ci ñoom xaalu dañ naan inna ñun kat lillahi yàlla yi moom wa inna ñun kat raji'un duñu yàggee ñu ngi dañuy delluwaat ilayhi ci moom yàlla subhanahu wa taala wax jooju nag lu neex yàlla ki nga xam ne xam na ni lii ko dal ni yàlla te su ma ñëwee fa muy dellu ci yàlla la mu ne notel taggal ma ko te bëggal ma ko inna lillahi wa inna ilayhi ulaa'ika mu neen gis nga ñooñu nga xam ni su leen musiba dalee ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun mu ne ulaa'ika lu ci tegu alayhim salawaatu mu ne ulaa'ika ñooñu salawaatu xewul borom alayhim dina ñëw ci ñoom yàlla subhaanahu wa taala dafa yor ay xéewalam yoo xam ne mi ngi ko dencal ay jaamam ñi nga xam ne ñoom la tànnal boppam xéewal yooyu bokk na ci ay ajjana yooyu am ay fur ëtt ba am ay dexi lem ay dexi meew ay dexi kii yàlla préparé fa ay ministres yoo xam ne nit liggéeyu alal araa'ik muttaki'uun nee na mutaqaabiliin encore yàlla subhaanahu wa taala neen su ngeen demee àjjana di ngeen fa fekk ci liñ tuddee ndox mu set waxuma Evian fii yi ci gën a sell dañ naan Evian mais Evian ba am ñetti at noo koy def tuur ndox àjjana dañ maa in xëyri asi ndox moo xam ne du mos a changé te dex la fay nekk dex dafa dégg robinet tëj na teen ba ngànc na forage bi kii waa njaari ma ngay grève parce que amuñ forage doo ko fa dégg ñoom ndox mi nga xamee ni moom la nit ñi soxla yàlla daf ko def muy dex buy daw am ñoo xam ni mënuñ tëdd mukk guddi te jënduñ soow meew cere meew wala naan meew mënuñ fokk ñu uti meew yàlla subhaanahu wa taala dex la fi am ñoo xam ni seen rab yépp lem la yàlla subhaanahu wa taala ne lem bu set bu tax ñuy wax boo xam ne du jóge ci taatu yemb moo fa ne nee na dex la fi ñi nga xam ni nanguñ dugg ci islam parce que nee nañ dañoo am mënuñ bàyyi sàngara yàlla subhaanahu wa taala nee na sàngara foofa dex la fi te yëpp dafa sëñ mu ni fruit njëriñ bi mu am tax na foofu maa ngi ko tuddee aljanna mooy jardin aljanna bi nga dégg mu ngi jóge si aljannatu mooy jardin boo xam ne benn façon garab manqué wu fa mutashaabihuun wa xayru mutashaabihiin nee na arab am na garab yoo xam ne dañoo nuróog yi ci Sénégal àddina dafa dal si am na àjjana waaye ndax sa nga waay daal di mitti ñam gis ni moo dàq ndar ni kii de mango la
witt lekk gis ne moo dàq màng bi nga xamoon mutashaabihun garab yoo xam ne soo leen xoolee danga leen doon gis ci àddina ñu nuroo waaye bokk wa xayru mutashaabihin ak façon garab yoo xam ne meññant yoo xam ne yow foofu nga doog gis fa nga njëkk a lekk parce que amul ci àddina garab yoo xam ne garab àjjana lañ yàlla nee na ma nga fa nee na façon dundin dafa am nee na garab yi xutuufun mutadaaniya nee na amul yéeg amul xalab amul lonk yàlla tàggat na leen ba nga xam ne soo tàlli sa loxo doom ba mu fekk si la àjjana garabam doo yéeg doo lonk doo xalab da ngay tàll sa loxo rek meññeent bi ñoo nga dagg te soo lekkee ba nga xam ne si biir fees na dangay ñaq rek mu génn mi ngo léegi mu ne na xutuufuhaa meññeent yi nga xam ki daan yëpp ñëpp a jege loolu dama ni maa ngi ci santaat yàlla bi ci corona bi dama dem banque CNCA ñuy tere joxante loxo ak laal ñu créé fi benn espèce de robinet boo xam ne soo ñëwee ba soxla soo dëkkee ni mu xel soo delloo mu arrêté voilà ci jamono corona bi da ngay seet dëkk nii rek mu xel nga bàyyi mu arrêté lamp yi am na ci yoo xam ne soo yëngatoo mu tàkk soo ne teg mu fay c'est-à-dire doo fa nekk di egsi ci contact naan an di làmbaatu déedéet léegi paas nañ ko dañ koy jub rek mu tàkk nga paas nga dugg ci biir mu fayal ko am na gàncax gi maa ngi koy gis fii ci poste courant bi doon nañ jàng fii ci fi jàkkal ko ñoom père maa ngi ci bi Sakariya mi ma ngi ci gaara sax soo ko jubee mu tàkk soo duggee mu fay wala ngay dem di def ay contact am na lii fi mu nekk nii soo demee indi sa oto doo fi xaaral ci di correctionné gars yi ci déedéet soo jubee mu ubbeeku nga dugg mu tëjoon ndegam loolu nit moo ko mën a defar masa yàlla moo tax yàlla subhaanahu wa taala ne tàllal sa loxo rek xool doom bi nga bëgg rek nga tàllal sa loxo xutuufuhaa daaniyatun te nee na meññeent ci pam mu ni façon bañ fay dundee dinaa leen ci ñamal alal araa'iki muttaki'uun alal araa'iki muttaki'uun nee na xeetu ay piliyaan ay xeetu piliyaan ñoo nekk àjjana nee na ndax day nekk loo xam ni mun na toog mun na tëdd am na fooy teg say loxo mooy araa'ik mu nekk nii soo toogee soo bëggee toog dangay toog normal soo bëggee tëdd nga tëdd normal loo soxla moom la piliyaan bi di jox alal araa'iki muttaki'uuna alal araa'ik yàlla subhaanahu wa taala nee na amul fay luyaas amul fay bon amul ñaq lan moo fa am xilmaanu nu ko tëral ay xilmaan mu xaladu nu ko alxuraan bi waxeeti sax ay xale yu ndaw ay hôtesse ñoo fa am yoo xam ni du soluñ tisi bi suti ba doon defar wax déedéet ay nee na xale lañ yoo xam ni ñoom ñooy servir nee na seen yëre yi or la or nee na suñ defee rang bañ ne di la service yi da ngay yaakaar ne ay wurus yu ndiir da ngay yaakaar ne ay or yu ndiir ne ndekte ay nit nee na suñ ñëwee kopp yi nga xamee ni moom la ñuy servir yooyu yëpp yàlla subhanahu wa taala ñu koy détaillé pour encourager la war na ne fii li ñuy gis nii ki ngay ñëwee fii soo xamoon ne ci biti doo ko ñëwee li ñuy jaay fii amul wér ci la ci àllaaxira moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax saxaaba yi naan leen su ngeen xoolee lu bëgg a këf seen xel
nee leen laa aysha illa aysha al axira loolu leen wax slogan boobu la bàyyi woon seen loxo soo gisee loolu lay yëm bëgg a sànni fi mu neel li yëpp di dund gaa nga àllaaxira gaa nga àllaaxira te effectivement dund gaa nga àllaaxira te loolu yàlla mu ko fi confirmé yonent bi mu ne wa inna daaral aaxirata la hiya al xayawaan law kuntum ta'lamuun wa inna daaral aaxira kër àllaaxira bi leen di xaar la hiya al xayawaan fi lu dund rek law kuntum ta'lamuun su ngeen xamoon li xew fii du leen taal rek fii du leen taal su ngeen xamoon li xew da ngeen di nar a fekk lii du leen taal rek moo tax benn boroom xam-xam di simplifier nit àddina bi mu ne nit ñi dañoo comprendre nit ci kaw suuf mu ni bopp oto bopp camion ak keesam bopp camion ak keesam muy nit nee na suñuy wax oto bopp camion baa tax ñuy wax suñuy wax oto nee na bopp camion ba moo tax ñuy wax kees mënu yóbbu boobu waaye bopp camion boo utalul kees nee na camion amul njëriñ camion ba amul njëriñ bopp camion moo tax ñuy oto waaye bopp camion boo utalul kees camion ba amul njëriñ mu ne xam nga lan mooy rôle kees mu ne mu ne pour mu mën a adapté pour lu mën a yóbbu marchandise parce que bopp bi kees mën a ko yóbbu mooy lii kat jóoru bagage la waaye nag borom am Fatick fa la dëkk ñu bëgg ko fa yóbbul dañuy indi bopp bi daal di lonk kees gi dugal ci lépp mu nekk sa kees ga ñu yóbbu Fatick suñu paree wekk parce que loolu ko taxoon na jóg wekki dañuy jël ci kees ga sotti ci marchandise bi pour ñu mën a yóbbu bagage bi Fatick mu ne nit noonu la mu ne gis nga yaram yi di ko sonnal nii mooy pour mu mën a dund ci kaw suuf lekk gi ak naan gi ci suuf lay jóge te daf fi war a diir foog muy lekk di naan moo tax ñu chargé ko yaram bi moo tax ñu def ko yaram bi moom liggéeyam mooy su fekkee ruuxu kese mu amul adaptation amul njëriñ nit mooy ruux waaye ruuxu kese fu mu ànd ak yaram mu ne nag moo tax nit na xam ni su dee yaram bii nga xam ne moom la doon dund fii dañ koy bàyyi suuf si du ruux gëdëm ruux gëdëm suñu yaram yi amul njëriñ sax yee koy mujj su demee nag yàlla daf koy tëggal ba su xoolee boppam kontaan booba yaram moo tax ñuy wax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan kaf waaye kafam yépp dëgg la lii may wax ni bu koy firil benn màggal gi dafa ñëw yonent bi di wax ci àjjan di wax ci kii na neexe ak na noppale ak la fa am ba kooka màggal gi toog beeg lu ko waay yow li ngay wax ni est-ce que màggal dafa dugg mën ko déedéet te ma màggal la mën ko déedéet àjjana màggal dafa dugg mën ko màggal dafa dugg rek nga commencé jooy ndeysaan parce que pour moom xew bi nekk di ci bokk bi mu commencé jooy nag yonent bi ne ko nopp déglu ma su ma nee màggal dafa dugg màggat seen màggat gi fii la des ci àddina dañ leen di tëggaat defar leen ay jànq bañ rafet ba toll seen digg njànq ñu dugal leen àjjana mu ne ko daal di commencé rek ndeysaan moo tax dañuy tëggaat doomu aadama fi mu nekk léeg-léeg nga dégg ñu ni kii day jabar ji nga xam ne ni texe na ñaari kii may nekk jëkkëram ëllëg da ngay xalaat naa war na ki ka nar a ma xeeñ óorul ay ni waa soxnay àjjana
parce que soo ne àjjana ñoo war a dàq soxna yi àddina nag wax dëgg yàlla am déet ah parce que xuurul ayn yàlla nee na seen bët yi rek laa leen woon nañ mel bët yu rëy lañ am yu fi weex tal per ba ñuul kukk soo leen xoolee sëggaat nee na jëm àjjana noonu la yooyu jar ngeen fay fekk xuurul ayn maqsuuraat yàlla nee na jabar àjjana su ngeen demee seen bët ñu ngi am seen jëkkër duñ xool benn góor a neex noonu la leen yàlla tàggee ban jabar nga fa la fekk su defee jabar yooyu dañ leen dindiwaat tëggaat leen ci niñ tëggee woon jigéenu àjjana ñoom ñu toog naan ndax man la ñu toog ba yàgg ñu man la yow la koy foofu doo xàmme jigéen ñi nga xam ne dañ ko tëggee ci àjjana ak jigéen ñi nga xam ne dañ ko tëggee ci àddina yaa ngi gis ñoom ñaar ñooy bokk même type su ko defee yàlla subhaanahu wa taala moom la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bégale ma leen mu wane ni lu tax ma leen di bégal bu bashir as-sabirin allazina iza asabatuhum musiba ñi nga xam ne su leen musiba dalee xaalu dañ naan inna lillahi ñun yàllaa ñu moom inna lillahi yàllaa ñu moom xam nga lan lañ bëgg a wax lan lañ wax ñoom ci inna lillahi ñu ni inna lillahi ñun yàllaa ñu moom su ko neexee mu teg ci ñu lu ko neex su la musiba dalee nga ni inna lillahi mooy yàlla yaa ma moom tegal ci man lu la neex loolu li fi da nga toog ba yàgg rek ñu ne saa yi kat ñu doon yaakaar kat dee na nga ne sañ na ko moo ko moom inna lillahi yàlla ñu moom comme que nag yàlla yaa ñu moom defal ci man lu la neex yaa ma moom sa jaam laa comme que yaa ma moom sa jaam laa defal ci man lu la neex waaye xam naa leen wa inna ilayhi raaji'uun wa inna ñun raaji'uun ñu ngi des lay ci yow lañ jëm si lii nga ma teg ni bu la neex yaa ma moom sa jaam laa man lii dara sama xel xam naa ne dinaa la fekk si te lii duñ ma ko fekk loolu mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun gis nga ni ñu ko déggee ni mu nekk njuumte ñu ne ñu yaakaar ni nekk dafa la tiit Ousmane Diagne nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun da pour tiit dafa la ko tiit déet pour tiit lu ñuy dafa la tiit de lu ñuy delloo yàlla la in baat boobu baat bu gàtt la mais baat bu sori dañ koy waxee ah dañ koy waxee mbokk la waaw inna lillahi tuujan mun xam inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun xam sax lan la inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun di fi tiital ko te fekk ne inna lillahi mooy yàlla ñu moom su ko neexee da yóbbu wa inna ilayhi raaji'uun xam nañ ci moom lañ jëm si kon ñu duñ sàllit moo tax amoon na benn borom xam-xam nit rek la ñu bëri dañu yaakaar ni borom xam-xam ñu ëpp nañ nit rek am na lu ñu la ëppalee nag mais am na loo xam ne ñaan si tolloo lii daf ko dal yàlla jël benn bakkanam doom bi mu yaakaaroon pour mu wuutu ko ci fonction ginnaaw bi mu ko tàggatee ba mate ko mu jege dee yaakaar ni moom fi mu nekk ni am na ku ko remplacé noonu alhamdulilah su ma dee diwtoo parce que jàng na ba mu doy ba mu fees yàlla may ko doom mu gurgul si doom ji ba doom ji em ni moom ci wàllu maqaam mu jàpp nag ni su jógee loolu tiiti parce que doom jàng ci ginnaaw yàlla rek doom yaakaaram tas parce que su jógee pour moom ni ko affaire bi bette ñu ko bette mënatul jàngaleeti mënatul concentré mu ne taalibe yi dañ doon ngeen may ma quelque temps ma làqatu tuuti ba giif
parce que lii mënuma ko jàpp boole wala jàngale benn jigéen joo xam ne borom xam-xam la daal di dégg histoire bi ñu ne kat góor gi temps yëpp jàngale mu lu tax mu ne moom ñi doon laaj ci wàllu diine ak ñi doon jàng yëpp nañ ko may repos mu ne repos xaaral ma ñëw agsi daal di ne bëkk néeg bi ne ko dama soxla sa waay mu ne noonu dafa ñaan repos mu ne ko déet ki mënu parce que ci diine la boo xam ne dafay waaj a jeex te responsabilité bi dafa war a tontu bi mu demee ne ko am na jigéen joole seet waaye nee na li mu la daj nii nee na mënul ñàkk parce que ci wàllu diine la te mënul xaar mu ne daal di ubbi mu ne ko lan la mu ne ko man kat dama nekkoon suma dëkkandoo bi sama moroomu jigéen bi yàlla def ma amoon samay or yu rafet di ko sañ sew mu gis ko ci man far am xew ñëw ab ma ko ma xam ne dëkkandoo la mbokk la ma abal ko mu dem ca xew ba ñu ne ko sa or bi mu ñëw nag nii ba mu demee ca xew ba ñëw doon ma ko delloo parce que xew bi ñëpp nee nañ daf maa jàpp comme que daf maa jàpp nag nit ñi wax ne noonu la rafet kon dootuma ko delloo ma laaj moo bañ ne duma ko dellooti ma ne nag naa ñëw ci yow ba xam li si diine wax diine li mu ci wax mooy na la ko delloo parce que yàqu parce que ab delloo mu ne ko mu ne ko kon nit ki lu moom sañ na ko jël mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na moo ne gën a rek mu ne waaw dëgg de parce que man li ma tax a tëju nii ki ko jël mbokkam daal dina ñëw leen jàng loolu dafa am solo gis nga nattu yàlla subhanahu wa taala da ngay joxoñ yàlla loo xam ne yaa ngi def lu ko yées na nga ko xool lu mel ni daf lay indil dal ba doo jël lépp yu ko ci nguur soo gisee Sénégal métti gën a méttiwaat métti na ma amul leen parce que dara dox mais gën a métti bi mooy yaakaar ne ñi fi toog mën nañ lépp te ku mën lépp mooy ko xam lépp ñoom xam guñ sax lépp bay mën lépp ñoom dañoo xamagul lépp bay mën lépp lan laa bëgg a wax Jomaay dama ko seetaan ci télévision ci campagne muy joxoñ Sonko naa ko dinañ la yóbbu ba pale moo xam ne moom mooy dem pale moom mi ñu nekk réew jël lépp teg loosam mu war a xam problème bi ñëpp jëm ko résoudre ba problème dootu amati moom ci boppam xamul ko daa joxoñ Sonko naa ko dinañ la yóbbu ba pale ndekk moom mooy dem pale mu jàpp ne moom Sonko mooy seef ndekk moom mooy seef loolu rek war nañ ci dellu ñu Sénégal yi dal xam ne ñoom ay nit rek li ñu am ñoom yéene ak fexe li ci des jox ko yàlla nopp mais soo ko bëggee jël nag jox di xaar si ñoom ñu résoudre ce problème de A à Z yaa ngi jiw loolu tax il faut diine loolu la jël nga am stable am stabilité xam ne yàlla subhanahu wa taala moo yor lépp ñoom nag chargé nañ leen responsable lañ war nañ def lu mun ba satisfaire nit ñi ci seen kem kàttan waaye nag chargé wuñ leen pour coono jóge fi du fi jóg ñàkk jóge fi du fi jóg feebar jóge fi du fi jóg am ñu ne jàngul jóge fi du fi jóg borom diplôme yi taxawal du fi jóg loolu il faut nga analyser ko d'abord def ko sa xel def ko sa xol def ko sa comportement dellu ci yàlla te xam ni ba nga juddoo ba léegi amul ci benn président ci ñeenti président yi commencé ñëw jël livre ceeb indi ko sa kër te yaa ngi lekk di naan amul ci kenn ñu dundoon ak Senghor xamul leen ba dee ñu dund ak Abdou Diouf dund nañ ba dee lañ lekk ñoo ko ñaqal seen bopp gëmal loolu nan lañ koy defee nag yonent bi wax nañu ko li may wax ne nag maa ngi enregistré politique taxul man samay nekku ci li may wax ni ànduma ak nguur
contre ma nguur dañuy waxtaan ci wàllu islam di joxe exemple ñoom su ma leen ko waxoon dinañ ñu dëgg ñoom mënuñ lépp xamuñ lépp waaye waxuma ni ñi jiitu ñoo leen tane wala ñoom ñoo tane ñi jiitu déedéet dégg dafa am solo dama ne su fekkee am na nooy analyser da ngay dal sa xel yow jullit nga am sa tranquillité yonent bi saa su neen gis nga développement même soo doon dee tey participer ci mu ne képp koo xam ne sukaraat mi ngi ñëw ci moom sukaraat yonent bi wax mu ne képp koo xam ne mi ngi sukaraat nga xam ni dans quelques minutes dina dee parce que tànk yi dee na tombe ak mu loxo téewoon ci loxoom njëmbat mooy ah pépinière moom moo ko xam moom la liggéey yent bi ne ku doon dee far benn pépinière mi ngi ci loxo nee na kat-kati ba gurguru ba jëmbat ko sotti ñu dox dogay dee mooy participer ci développement bi bu bëggee dee parce que garab dafay indi taw garab dafay indi ker garab dafay dindi xiif garab dafay suturaal garab bi muy def dafa bëri foofu la yent bi commencé ni yéen ñëpp su ngeen mënee jëmbat ay garab jëmbat leen ay garab na seen dëkk naat dëkk bu la ëpp garab gën laa manqué xiif Casamance am na jëmmi jamono doo xiif soo duggee si àll bi loo dangay lekk ba sañoo dooñ Casamance sori na gàncax gi am na ci jamono ñoo xam ne soo nekkee si àll bi doo xiif new yaa nga fa mango yaa nga fa guyaab yaa nga fa soo ñëwee doo añ loolu dafay wane importance lu yonent bi di junj ci garab ni mais solo imagine Sénégalais bu nekk ñu sasoon ko mu jëmbat fukki garab foo dem garab leen te garab yi dafa am njëriñ mais su fekkoon amoon na foofu rek mu doy waaye yonent bi sasam nee na gis nga su la yàlla mayee ba nga jëmbat benn garab garab ga màgg nee na picc mu lekk ca meññeent ko lu mu lekk rek dañ koy noté sa bilan ne jëndañ ko sarax picc bu ca mos a tong lekk ca dañ koy bind soo ñëwee nit ku ca lekk dañ ko ci noté xob ya rab bu ci lekk dañ la koy noté point ku nekk ci taatu garab ga dañ la koy noté point ke ca damm dem def di këram dañ la koy noté point benn garab mën na yóbbu li nga soxla yëpp ci tuyaaba ak sa baay ak sa yaay benn garab su ko defee développement nit ki dafa war a gëm individu balaa gëm nguur kenn ku nekk dafa war a seet li koy jëriñ am na ci ñoo xam ni dañuy leen tardé mooy di dàkk nguur ga ndax ñi ngi liggéey ndax liggéeyuñ ndax dëgg la nag kullukum mas'ul dañu leen responsabilisé ñoom ñoo war a dégg si parce que ñun ñoo cotisé suñu xaalis jox ko ñu ngi xaar lu am noonu ñu indi ko parce que kenn ku nekk nga génne impôt boobu ñu jël ko sotti ko ci geesam ne ko nag dañoo bëgg nag yow nga seet fi muy suqali ko nga déglu suñu ko loolu mooy nguur de dinañ jox benn fond ni yaa ñu gën a gudd loxo indi ñu ay tracteur ñu mën a bay indi ñu ay oto ñu mën a taxi dafa subvention ci nangam ñu mën cee ñu mën a ñaw ainsi de suite loolu lañ soxla ci ñoom doxalaguñ ko nag nguur Sénégal gisaguma fi ñu doxal fii lu tax ñu wax nguur ndax Sénégal benn pays waru koon raw peuple bi bëri na néew na xam-xam bi bëri na nit ñi am nañ ngor gëm nañ yàlla waaw loolu ko am loolu des moo tax dañuy ñaan rek moo tax ba léegi ñuy egsi foofu yàlla subhanahu wa taala ni wa bashiri sabirin allazina iza asabatuhum qaalu inna lillahi ulaa'ika lahum salawaatun min rabbihim yàlla bala ñuy egsi foofu bul xeeb ci musiba loolu daal lu tuuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa toog ak sayyidatuna Aïcha ñu toog yàgg rek sonné ba rek fay rek yonent bi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek daf ko inna lillahi rek Aïcha tëb ni ko lu xew mu ne ko sonné bay fay mu ne ko sonné ba fay rek tànk naa inna lillahi mu ne ko yàlla subhanahu wa taala daf ni lu dal jullit lu mu tuuti tuuti rek natt la ci moom te teebaleen te lii wax dëgg yàlla am na tuuti naqar parce que dañu nekkoon ci leen mujj na rek moo tax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fu ñu dégg ko du baat bi ñu sànni nii rek mu dem mais baat la boo xam dafa am signification
mooy lu la yàlla teg nga ni yaa moom te it wax na ko yàlla nee na jullit moomul boppam moom naa ko ñetti yoon loolu si gën a neex yàlla nee na jullit maa ko moom ñetti yoon nee na bu njëkk bi maa ko bind te ko nekk lu mu bind moo ko maa ko bind te ko nekk lu mu bind moo ko mu ne bi ñu paree wax naa ko ni ko sa alal jënd naa ko sa bakkan jënd naa ko njëg mooy ajjana inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna jënd naa jullit ñetti yoon kon que su ko jël see kontaan na moo tax soo ñëwee di wax bul ni ñàkk bul ni torox ne dañ koy wax ci dëj njumte la perte nañ doo ko wax am nañ naqar doo ko wax xam nga looy wax am nañ tiis am nañ tiis mooy am na lu dal si suñu xol loo xam ne xajal na suñu xol waaye nag du naqar parce que yàlla jël si loolu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla nee na ulaayka alayhim salaatu min rabbihim wa ulaayka hum muflihun nee na ñii ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim ñii ñoo am salawaatullah salawaatullah mooy xéwlu yàlla xéwalam bokk ci lim nañ ko sànq mooy yërmandeem njëggalam tawfiqam lépp mooy salawaat su ne salawaat rek xéwalu yàlla rek mooy ne la ba nga gëm ko ñu ngi lay xaar yërmandeem ñeewante na nangu na ni yow jaamam nga soo demee nag ba am chance yàlla ni yow suma jaam nga dara di ndax yàlla nee na soo góorgóorlu di muñ ma lay natt ngay muñ dama naa kii suma jaam daal di dugal ci paquetu jaamu yàlla léegi iblis nangu na ni ku yàlla dugal ci paquet boobu mënu si moom dara ndax yàlla daf ne inna ibaadi iblis lay waxal iblis daf ne ko yow yàlla yaa ma dégradé bëgg a favoriser ni gis nga sa nit ñi nga favoriser fa ma jëm lañ jëm ñoom ñëpp dinaa fexe ñu li ma def ñu def ko weddi sa ndigal nga dugal leen safara la aqudanna lahum siraatal mustaqim su ma la ughwiyannahum naa toog ci digg yoon bi beewloo leen di leen orienté nag gauche à droite nee na ñu jógee ndeyjoor duñu egsi ñu jógee càmmoñ di egsi ñu jógee ci kanam di egsi ñu jógee ci ginnaaw di egsi fi ñu war a ñëw pour fekk la fi la naan dëj di leen orienté li sa bon nii la ko wax yàlla ne ko illaa ibaadi mu ne ko après moom iblis mu ne illaa ibaadikal muxlasin lu dul si jàmm ñi nga xam ne nag sellal nañ nga nangu yàlla ne ko noonu sultaan seytaane inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ngoog ñëw na inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan noonu ko yàlla nu ko inna ibaadi gis nga ñaan jaam yi nga xam ne nangul naa leen teg naa leen ñett bañ nangu laysa laka amoo ci ñoom sultaan benn pouvoir ku ma xas ni kii suma jaam bi amoo ci moom pouvoir ba mu nopp yóbbul kay mbojo mbojo yi nga xam ne fi ñu oote ñu de waaye ñi nga xam ne guddi bëccëg ñu ma bàyyi xel di ma topp mënoo leen gaañ inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sumay jaam mënul ci ñoom tus suma jaam ñi ma ko préférence mënul ci ñoom tus su ko defee daanaka aaya baa ngoog ñuy egg ci bandaw li ngoog yaa subhaanahu wa taala li mujj nag mooy wa ulaa'ika humul muflixuun wa ulaa'ika hum al muflixuun wa ulaa'ika ñi ma wax nii nga xam dañoo ngànnaayoo muñ ci lu ma leen teg hum ñoom al muflixuun ñoo nar dugg àjjana ñii ñoo nar dugg gis nga ci téere bi rek bi ñu laata egsi ci aaya bi
mi ngi naan yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen mi ngi ko wax ci suuratu Baqara ci verset 153 nee na yaa ayyuha allazina amanu déglu leen ma yéen ñi gëm yàlla yéen jullit déglu ista'iinu bi sabr wa salaat ista'iinu jafandu leen bi sabr ci muñ wa salaat ak julli juróom lu mën a xew yéen fexe leen ba muñ bu mu leen bàyyi ginnaaw jafandu leen ci lu ñëw jafandu leen ci muñ da nga ko ista'iinu dimbandikoo leen ut leen edd ci bi sabr muñ wa salaat ak julli bu leen julli raw te it téye sa gémmiñ téye sa ndigg téye sa loxo téye sa bët leen ñaari soo ko defee inna allaha ma'a saabiriin yàlla nee na xamal ni maa ngi ànd ak nit ñi muñ ku muñ rek maa ngi ànd ak ngok nii la yàlla subhaanahu wa taala digee muñ ni lépp a ngi ci muñ gis nga topp yàlla mooy muñ lu métti li nga xam ne yàlla digal na ko ba def ko muñ coono yi yu la gàllankoor ci topp yàlla nga muñ ko ba traversé ko kooku benn muñ la ak muñ bànneex bi la seytaane di oo nga muñ moytu ba bañ ca dugg muñ ci topp yàlla moom lu métti métti nga def ko muñ ci mooy yàlla lu mu neex neex nga bañ ko muñ mooy fexe ba téye sa bakkan li mu la oo ci wàllu bànneex nga bañ li mu la oo ci wàllu bànneex boo xam ne daf lay danga ci am bàkkaar nga bañ kooku muñ bànneex daf lay oo lan mooy muñ nga bañ yàlla ni defal moom lay oo ci wàllu yàlla fekk métti na nga muñ nga def ko nga fexe ba def ko mooy nga muñ loo ngi fi muñ la am na ñoo xam ni di leen gàllankoor yaa ngi gis mooy ay kàddu yu néew ñuy kii waa yow di surtout xale yu bees yi am nañ ay expression yoo xam ne ci la ñuy jaayante da ñëw nga sol xabtaan oustaz yaa oustaz dina ko saboté soo complexé nga dem sumi ko dooral say jiir yow doo oustaz jàngoo alxuraan sol julli xam nga woo lan mooy oustaz du yére man su ma neexoon tey ma costume waaye ndaw coow dafa naa si droit waaye comme que miinuñ ko ñëw ci solo bi ñëpp ko moom macha allah kon lii mën nañ inoo tey naa ñëw ci moo am fi incha allah Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.